jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV woo leen te abonné partage like vidéo bu baax a baax mbirum Ousmane Sonko jamono ji ñi ruuma naan dañ koy bàyyi mu dellu fële si cité kër góor gi ñu si bëri bëri di topp xibaar yooyu ndax bàyyi nañ kii di Ousmane Sonko wala bàyyiwuñ ko ginnaaw parce que defee mandat dépôt mu commencé nag di def li nga xam ne moo di grève de la faim ba mujjee fële si hôpital principal moom ki la di président Ousmane Sonko jamono ji nag ñuy wax ne nag danoo commencé waat di barricade fële sa cité kër góor gi mu nekk nag mbir mu doy waar si nguuru ko Macky Sall ñuy gis rek li nga xamante ne moo di ak politicien bi xamante ne si ne rek das koy surveillant li nga xamante ne si rek moo di sa këram ba tax na rek jamono ji ñu si bëree bëri di wax na rek bis bu ñu xëy ñu bàyyi waat kii di président Ousmane Sonko mu delluwaat foofee sa këram sa cité kër góor gi bu mu bett kenn ndax nag commencé waat na di bëri cadre foofee sa cité kër góor gi jamono ji nag li jaaxal nit ñi moo di nag kii di Ousmane Sonko ndax dina bokk si élection yi 2024 yi wala du si bokk jamono ji loolu nag mooy question bi ñëpp di laaj ndax naka las koy tontoo jamono ji ndax dina bokk wala du bokk yow nag dama la koy laaj ci commentaire yi mu di kii di président Ousmane Sonko ak daan yi wax ne moom yëpp rek moom las koy toppee ndax bu su ko appliqué dina bokk di éligible ci li nga xamante ne si ne moo di ay élection yi 2024